أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا واشكر خلامي وعمد كلامي بلا ملامي ولا امترائي شدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي mbokki daara ji mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ko ziyaara di leen baalu àq di leen baalu àq di jégalu bu baax ci ñàkk a joxe ñaari fan yi waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen ci weeru màggal gi nekkoon ci ay diggante rek a taxoon kenn ku ne xam na ni ak jumaa ji day xaw a xat lool waaye li ko jiitul muy alxames gi dañ koy xaw a jàpp lool moo tax kon ñu mën a génn ci waxtaan yooyu kon ñu ngi taxee woon ci melow Sëriñ Tuubaa jàngale ko ni mu mel ci xeetu bind bi ko sunu Boroom subhaanahu wa taala bind ak it moom ni mu daan doxee foofu dañ taxee woon kon bu ko defee incha allah ñu wéy génn rek jàll nag ci alquran ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne sëriñ moom la fa fonkoon alquran lool ndax alquran kenn ku ne xam na ni mooy téereb yàlla subhaanahu wa taala sëriñ bi nag fonkoon na alquran fonk boo xam ni dem na ba àgg ci ay jamono ba ci jamono ji sax képp koo xam ne tuddi nga alquran rek sa xel ci li mu njëkk a dem mooy Sëriñ Tuubaa ndax fonk gi nga xam ni fonkoon na ko loolu nag ab liggéey la bu rëy rëy sëriñ bi daan bind lu alquran di ko daan bind lu baree bare ay kaam yu bari daan bind lu daan ko jàngulu it lu baree bare waaye nag jàngulu gi dajaa jiitu moom la ko daan jàng ay yoon lu bari ni lépp ci fonk ko rek la nee na alquran moom jàng gi day njariñ ci ab jullit ndax ki koy jàng aw làmmiñam dañ koy fay di fay bët yi koy xool di fay baaraam yi koy tegu waaye di fay bët yi koy xool ak nopp yi koy dégg yëpp ak ñeneen ñi nga xam ñu ngi koy dégg dañuy amaane sax ci woo njàng alxuraan lu am njariñ la sëñ bi dawul noppalu ci jàng alxuraan waaye sëriñ bi fonk alxuraanam àggoon na ci dayo boo xam ni nëgul kenn jël dara di ko teg ci loxoom lu dul alxuraan kon kooku fonkoon na ko lool moo tax mu doon wax ca xasidaam nga ni kanzil kitaabu wal xadiis wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab nee na man Sëriñ Tuubaa sama koom day mooy alxuraan ak xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye duma dajale xaalis baa wurus sëriñ bi dawul dajale xaalis baa muy dajale wurus baa comme yi nga ko xamee léegi sëriñ bi dawul dox ci yooyu sëriñ bi li mu daan dox mooy alquran ak hadis moo tax sax mu doon wax ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruufi nee na ci liggéeyal alquran day ak hadis ci hadis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lañ may doon ne man Sëriñ Tuubaa kon képp ku mu bëgg a dond da ngay sax ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ci la may doon waaye deesuma doon ci xaalis ak wurus ak bureau gi demee noonu foofu sax Cheikh Mahamadou Lamine Diop ad-Dagani yu nettali na fa ci Irwaa Nadim ba nii li yéeme ci Sëriñ Tuubaa mooy am na benn bis boo xam ni sëriñ bi da leen dajale ñi nga xam ne ñooy bind kët kaamil yëpp ñu bind alquran ni leen damaa bëgg ngeen bindal ma ab kaamil te damaa bëgg balaa weer wee feeñ maanaam ngeen yeggale ko te booba weeru Ramadan am na ñaar fukki fan ak juróom benn kon dafa mel ne ca bis boobu ban xëyee la weer wa xëy waaye ne teewul laataa weer wee feeñ lañ ko àggale kon gis nga ni pastéef googu rëy na lool waaye nag ban àggalee kaamil ba
mun leen ndax mas ngeen a dégg ku am lu mel nii bindulu ab kaamil ci ñetti fan nee na ñu ne ko déedéet mu daldi ni kon man itam duma sànq seeni jëf noonu la alxuraan waxoon ni inni la udiu amala amilin minkum kon sëriñ bi sàngu seeni jëf Cheikh Mahamadou Lamine sax wax na ni sëriñ bi am na benn bis boo xam ni juróom-ñetti téeméeri kaamil moom la jënd benn bis juróom-ñetti téeméeri kaamil kooku kon fonk na alxuraan loolu kon nag foofu lañ koy dégg mooy bépp taalibe sëriñ Tuubaa la war ca yow gannaaw ni ko sëriñ bi jàngalee ca Masaalikul Jinaan boo demee jàngi ba xam maanaam jàng iman islam ihsaan ñuy gëmee yàlla yooyu dafa war ci ab jullit rawatina am murit waaye nag noppi fonk alquran lool ginnaaw bi mu jàngee alquran ba xam ne ko nag ndax alquran dafa war a jiitu ci farata la mu jiitu ci dënn ab jullit alquran farata la ci moom mu jiitu ci ab dënnam leneen lu dul alquran war na jiitu ci ab dënnam loolu farata la ci jullit fardul ayni la moo def lu ci mel ne mokkal fatiha nag mokkal alquran moom maanaam fardul kifaaya waaye mokkal fatiha ak saar yi ngay jullee moom kooku fardul ayni la te bari na ci ñoo xam ni fi mu toll nii daanaka fatiha bi set ñu ko tari te ay jullit leen ay mukallaf lañu loolu nag sàggan weesu ko tey dara waralu ko loolu àdduna rek kon nag taalibe yi war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax a baax képp koo xam ne am njàng raw na la boo amee ak njaboot nga feex ba góorgóorlu jàng loolu mooy li nga xam ni mën na laa dimbali kon loolu mooy ndimbal ci ab taalibe bu la yàlla nattoo ay waajur yoo xam ni da nga tollee ci war a jàngi alquran dugaluñ na nga jàngi alquran waaye dem naa dugal ci nga jàngi leneen yow boo demee ba am sa njaboot xam nga fi nga jaar jàng nga ba làq ci say diplôme yu baree bari waaye nag xam nga ne am nga loo dese lu bari kon gaawal da bokk ci sa njaboot ndax dan daan wax ni koo xam ne dana wax ni moom fekkoon yonent sallallahu alayhi wasallam dem xare tey jii jàkka yi nodd nga nekk fi nga nekk julli jiwu wala nga am doom ju wala nga ne bu ma dellu woon gone doon jàngi am doom ju mën a jàng te jàngaloo ko da ngay wax rek ndax yi gën a yomba ngi fi tërifoo ko moo tax yàlla kenn mënu koo nax moo tax sëriñ bi ci fonk alxuraan daan wax ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téere bi yàlla bi yaay sama soppee yaay sama xarit yaay sama docteur gis nga te alxuraan moom kenn ku ne gis na maanaam day docteur boo xam ni docteur bu mën a saafara la ndax waxe sunu borom la fonk sëriñ bi alxuraan am na bis am ko dikkoon di ziar sëriñ bi waaye nag la fekk sëriñ bi di tomb comme ni mu doon jàngalee waaye waa ji dafa nuyu sëriñ bi gëstu ko doon ziar si waaye nag fekk am na kaamil boo xam ne sëriñ bi ko tegoon ci wetam waaje jël xaalis bi teg ko ci kaw kaamil la addi yi nga xam ne moom du indi bi sëriñ bi nappee ci tombam yooyu ba geesu fekk xaalis bi ci kaw kaamil bi mu ni xawma kañ la seytaane nga ji dugg fii de waaye tey ji dugg na ko déggal ma loolu daal di ni nañ jàng alxuraan waaye nag ba noppee nañu jël ñaar fukki sondeel ak juróom-ñett ci xaalis bi nga xam ne moom la fi waaj indi woon jënd ko ay sondeel dat koy taal ci néeg bi kon gis nga sëriñ bi lépp loo xam ni day gàllankoor mbiru alxuraan rek moom waxu ci woon dara alxuraan la fonk ndax alxuraan tax mu fonk waxi yàlla subhanahu wa taala la alxuraan du waxi mbindéef alxuraan fonk gi ko jaami yàlla war a fonk mooy lan ni nga xamee ni sunu réew ni ko xamee ni nga war a xamee ni boo bëggee bokk ci magistrat yi wala nga bokk ci juge yu mu mën a doon faw nga jàngi ay article yoo xam dañ ko bind tënk ko ci nii réew war a doxe te ñoom seen i atte boo ci nekkul mënoo dem ca tribunal bi atte mënoo nekk magistrat léegi nag alxuraan mi ki nga xam ne da cee bëgg sukkandiku
donte suñu réew dañuy wax ni duñu attewoo alxuraan waaye loolu waxu naafiq la wala alxuraan du ma ci attewoo wala alxuraan ay attem daa diis loolu naafiq rek koy wax donte réew mi appliqué wuñu loolu yow da nga naan bul ni réew mi appliqué ñu ko réew mi bu ñu ko appliqué yow ci sa jëmmi bopp da ngaa war a appliqué atte alxuraan xam nga ne alxuraan moo ni la yàlla day tere naan sàngara yow nga atte ci ni man du ma naan sàngara ndax yàlla ma ko tere nga xam ne alxuraan moo atte ni ku sàcc nañ dagg sa loxo yow nga ni man du ma sàcc ndax bu ma sàccee kat alxuraan nee na ñu dagg sama loxo ak yeneen ni ci aju nga atte sa bopp ci ni alxuraan nee na bu leen njaalo nga ni alxuraan kat nee na ma njaalo ñu ray ma kon du ma njaalo nii la ñuy atte woo ci alxuraan waaye du caaga ni da nga naan tënkuñu ko ca tribunal yaa ngi demee noonu kon du ma ci atte woo déedéet ndax Sëriñ Tuubaa dañu woon yow mi nga xam ni yow la yàlla bind te yilifoo dara yilif nga su juróom-ñaari cër juróom-ñaari cër yi nag la ca jiitu aynaani uznaani yaddaani rëjlaani sa ñaari bët sa ñaari loxo sa ñaari tànk sa ñaari nopp albatnu wal farj walisa làmmiñ ak sa pëy ak sa biir juróom-ñaari cër yi sëriñ bi nee na nga ko sàmm boo ko sàmmee nag mooy yaa ngi jëfandikoo atte yi alxuraan teg muy teg si doo lekk loo xam ni dëgganu la doo xool lu la araam dégg nga say loxo doo ci jël lu araam say tànk doo ci dox jëm fu araam sam pëy doo ko dugal foo xam dara araam kon nii boo ko defee rek yow yaa ngi sàmmoon teg atte alxuraan kon kenn ku nekk la war a atte wu kon fonk alxuraan lu war la wax na ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na ko mos nañu ci moom bi ma ak sëriñ di ko jox ab kaamil boo xam ni bu mu bindoon ci loxo boppam la waaye waa ji bi bind kaamil bi sonn na ca lool waaye bi mu ko joxee sëriñ bi mu ni ko kaamil bi wow na lool waaye nag fa fariqan kazzabtum gi nga xam ne moo nekk suuratul Baqara mu nga fàtte shadda kon gis nga ni sëriñ bi daal moo nettal loolu yàgg ngeen koo dégg ci ay waxtaanam koo xam ni maanaam jébbalul woon ci sëriñ bi sax waaye nag naw gi mu nawoon boppam ci alxuraan li nga war a xam ni ñu neex naa ni sëriñ bi moom ni ko yàlla moom la alxuraan loolu tey feeñ kooka fonk gi mu fonkal alxuraan ak naw gi mu ci naw boppam moo tax na booba jébbalugul ci sëriñ bi sax waaye ko bindoon kaamil fonk kaamil bi lool bind ko bind wow waaye ba mu dikkee ci sëriñ bi ni ko jàmm kaamil bi sëriñ bi ko téye ñaari loxo rek daal ni ko day kaamil bi wow na lool waaye nag fa fariqan kazzabtum gi ci suuratul Baqara moom nga fàtte shadda su nga kon kooku mooy borom alxuraan ndax koo xam ni boo ko jébbaloon ab kaamil ba mbooleem xorf te ja nekk muy araf ya dañ koy sàbbaal sidda yaag suqi yaag madda yaag maska yaag waqaf yaag yëpp day sàbbaal ah kooku yaakaar naa ni yaayoo na ci ñu moom loo ko alxuraan kon ñun taalibe yi noonu lañ war a gën a góorgóorloo ci jàng alxuraan ndax sëriñ bi da koo digale xadim tilaawatan li zil kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi nee woon na ca Masaalikul Jinaan ni na ngeen saxal jàng alxuraan doon da ñetti si la bés bu ne dañ koy saxal di ko jàng kon taalibe yi war nañoo góorgóorlu baax alxuraan nag mënu koo jàng te fekk jëngoo ko ci sa ndaw wala boog féero ci fer ijji bu tax ñuy wax kooku lu la jafe lay doon wala boog boo koy jàng nañ ko war a jànge doo ko jànge alxuraan dafa am nu su koy jàngee dafa am lu ñu tuddee maarijul xuruuf may baat yi dafa am ay nattuwaay ay tolluwaay comme ni nga xamee ne tey jii boo doon wax benn phrase ci alxuraan wala ci français nga doon jàng benn phrase rek wala nga doon lire leen wala nga doon lire benn texte rek wala nga wax benn mot ci français rek ni nga koy yàqee ak jàngkat tubaab bi ni lay sabootee nu ko raw la alxuraan di sabootee ndax fi ñu doon ni ci complexe nit ñi jàpp na ni boo waxoon baatu olof yi yàq ca sax kiruur la saboot waaye tey jii boo doon wax baatu France ba yàq ko ña ngi lay corriger lu ne ñu koy wax te alxuraan yii moo gën a yaayoo di corriger ci lu mën a doon ndax léeg-léeg da ngay dégg di jàng alxuraan di ko jàngin woo xam ni maanaam yàq gën a mu baree nga noppile ko day gën nga bàyyi ko muy jàng kon alxuraan ku koy jàng war na ko seetantal bu baax afalaa yatadabbaruuna alxuraan am alaa quluubin aqfaaluhaa yàlla subhaanahu wa taala nee na xanaa du ngeen seetantal sama alxuraan ji wala seen xol yi da nga koo xombee kase ko ba mun leen a seetantal sama alxuraan ji li muy wax te deneen wax ju dul wax yàlla yéen a ngi koy seetantal di ci xool ca nit ak yàq ak di ko ci defar nga xam ne olof bi juumoon ci diggante fay lamp beeg tëjal bunt bi
waroon naa wax ni la fayal naa mel ni la tëjal bunt bi rek maanaam njuumte loolu kenn du ko ceree waaye tey jii boo doon wax baatu tubaab ba yàq ko rek maanaam ca jataay boobu nga toog rek da nga yëg ni yow ñu ngi la bëgg a tudd ak jataay bi yooyu nag amul njariñ ndax yooyu yëpp langas jàmbur rek la kon ñu gën a góorgóorlu ci waxee yàlla subhaanahu wa taala kon xam naa ni tomb yooyu la doon indi ci alquran ak fonke ko sëriñ bi fonkoon ak ñi ko taalibe yore fonke kon jàll ci loo xam ne ab xutba la bu sëriñ bi defoon ci bisub samedi ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram ama moom chas 1346 ci hijriya dëppoog 1927 ginnaaw jurub takkusaan la ko sëriñ Tuubaa defoon sëriñ Tuubaa wax na ni dafa julli woon takkusaan ci njaari ba noppi fekk mbooloo mépp daja mu ni leen te loolu maanaam dafay dellu ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàggu woon rek teg al hajjatul widaa maanaam Yonent bi aju tàggoo ngoogu aju gi mujje aj nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka bisu lëm xutba na ko sëriñ bi noonu la def ak taalibe yi ca njaarim bisu samedi boobu ci weeru muharram xam ne mooy weeru tamxarit ci fukki fan ya ak juróom-benn ba mu julee taksaan dafa dajale mbooloo mi laaj leen daal leen kama hada al yawm min shahr tey na ñaati fan ci weer wi fa qaalu ñu wax ko ni ko 16 tey la fukki fan ak juróom-benn ci weer wi fa qaala mu wax ni alaykum bis sukuni wa taskini iyaalukum wa qillatun dawraan wal ghaybaatu ila fima la budda minhu ila yawmi al mawlid wa ila insilaax shahr al mawlid loolu nag ci arab la ko bind waaye incha allah ñu fas na ko ànd ak yéen ci wolof yi bi mu laajee tey la dan ñu ne ko tey la fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram mu ni maa ngi leen di dénk ci ngeen dal maanaam toog waaye toogloo njaboot gi ñu wàññandiku li nga xam ne mooy wër bi comme tukki yeeg yi demee noonu ak xeeti génn yeeg yi demee noonu waaye nag ba keroog ñuy àgg ci gàmm bu leen génn njaarim kon ni nga ko waxoon ci muharram ci tam xarit ba ni weeru màggal duggee ba weeru màggal jeex ba nu dugg weeru gàmm mun leen woon féeg mu ñuy gàmm bu leen génn wala sax féeg weeru gàmm yu jeex bu kenn génn dem fenn da ngeen toog ci kër yi te dalal njaboot gi te dal yéen it kon dafa mel ne dénkaane bi am na lu muy juñ dénkaane bu daw yaram la nag mboolem taalib boo xam ne dégg na ko ndax wax la joo xam ne ci xol la jóge waaye ci xol rek lay war a dugg nag ndax waxi sëriñ bi waxu sëriñ bi ku ko dégg rek doo ci am lenn loo ci surtout gàttal kon sëriñ bi am na lu muy junj am na lu muy jàngale sëriñ bi daal di suma qaal ayuha nnaas u'budullaha rabbakum alladi allaqtukum li ibadati daan yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ci ngeen jaamu yàlla yàlla mi nga xam ne moo boyal seeni cër ngir ngeen mën koo jaamu kon waxo ayuha nnaas la jëfandikoo kon nit ñëpp la wax bayul kenn aya tàggoo ne bu doy war mu ne waman qayyadu yaani bi kufrihim aw bi dunubihim lam yacbuduhu yaani aslan aw lam yaxsinu fi ibadatihim wa min aqi min alamakum awamirihi allati tusilu ila aljanna wa tufarrihukum bila tarhin abada mais woon na ñi nga xam ne gëmuñu yàlla muy yéefari li tax mënuñoo jaamu yàlla subhanahu wa taala moo tax seeni cër ba mënuñu koo jaam waaye yow jullit bi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala booyal na say cër yombalal la ko lool dina jox ab dund ngay dund fexe ba nga gëm yàlla subhanahu wa taala yàlla ci mbaaxam mu jaar la ci waajur yu baax waaye ci mbaaxu yàlla subhanahu wa taala mu boole la sëriñ yu baax waaye boole la yonent bi nga xam ne moo gën ñëpp kooku mooy boyal li na boyaleew ci say cër yombal la say cër ngir nga war a mën a jaam waaye nag da ngaa féttarlu bañ a jaam yàlla subhanahu wa taala te loolu ñàkk sant xéewal la yaa gis na ko wax bëgg a toppandoo yéefar bi nga xam ne yàlla moo tënk ay cëram ndax yéefar bi mënut a jaamu mënut a def ak jaamu yéefar mënut a def lu baax yéefar mënut a def lu baax yéefar bi tabee sax bay def lu baax
kooku yàlla du ko fayee àjjana li mu koy fayee mooy yokku wërsëgam ci àdduna waaye buy faatu yàlla di ko lakk la ko leen ndax yàlla ci alastu bi rabbikum dañoo wax xaalu balaa yonent salaa salaam njëkk wax ginnaaw yonent salaa salaam anbiya yi wax saalihiin yi suhadaa yi ak ñu baax ñëpp wax ba ci ñi gën a yemamaay yéegar yi lànk bañ a wax balaa yàlla forcé leen ci ñu wax balaa ci la yàlla tibbee ca ña ko soob nit ñi àjjana lañ jëm tibb ca ña ko soob ni safara lañ jëm ñooñu nag ba léegi mënuñoo def lu tax ñuy mën a am àjjana ndax yàlla moo tënk foofu seeni cër ca sawar kon jullit boo xam ne yàlla dimbali na la ba boyal say cër yombal la ko lool sa xol di tooy ngay yëg ay nodd di yëg xeet jaamu yàlla ni mu neexe ci ak ruux ak jaamu yàlla ni mu neexee ni muy dimbali ak jaam ak jaamu yàlla ni mu lay cee def lépp lu yàlla subhanahu wa taala di tere boo ko fonkee foog gën ko war a fonk comme ni nga xamee ni ñeen nit ci ñun nin fonk suñu luwaay nii comme ni ñu koy jëfandikoo teg ci suñu borom yi subhanahu wa taala moo gën a yàlla ci ñu fonk ko moo gën a yàlla ci ñu jëfandikoo ko ndax heure bi ñu la jox nga di ko xëy moo xam bureau ngay xëy ak foo mën a xëyee heure boobu da nga koo respecté koo xam ni nangu woon dara lu ci xosiku kon nag waxtu suñu borom yi subhanahu wa taala mooy jullit bi waa jëlle la jullit waaye yow mi ni Serigne Touba nga gëm day yaakaar naa ni gëm googu ngay wax dafa des lool ndax des gi mu des mooy lii la yàlla sant akub yonent rek ak suuf sëriñ nangu woo caa def dara te it wala sax doo ko def ca waxtu wala nga ko sante waaye lépp lu la tubaab bi sant nga fas yéene caa xar sa tànk tubay doo ca tarde dara loolu ku koy wax ba noppi di woote ak jullit ab naafeq rek la lay jàppe ala kulli haal ndax naafeq rek mooy doxe noonu waaw li la sant doxoo ca di dox ci leneen loo xam ne maanaam ndigalu keneen la moom yàgg naa ko wax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyati xaaliq nit ki jërul muy topp ndigalu beneen mbindeef ci loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala koy fekk kon ndénkaan bu gudd la woon waaye incha allah danañ ci ànd ak yéen ba incha allah fu mu yemee te sëriñ bi foofu day wax yëf yooyu nga xam ne dañuy tënk seeni kër ba mënuñu jaamu ñooñu du mos a jaamu yàlla lam yaabuduhu yaani aslan loolu ca cosaan la woon tey duñ mën a rafetal mënuñu rafetal ak jaamu it ndax luñ def rek def ñu ko ngir yàlla tubaab lu mu la defal def ko ngir yàlla da koo def rek ngir intérêt te bokk na ci xàq ab murit mu xam lu ndigali yàlla yi sëriñ bi nee na bokk na ci àq yi nga xam lu ndigalu yàlla yi ak xam lu li lay eggale ci yàlla subhanahu wa taala xam li lay yóbbu àjjana nga sax ca loolee xam lay tax ngay am ak texe akum nooflaay nga sax ca loolee moo tax mu ne aleykum an tutiuhu wa tamtasilu xata tafuuda bi tilka saada al abadiya allati la shaqawa maa wala baadaha ay la baada laha nee na bokk na ci lu lay dénk yow taalibe bi nga xam ne ni ñuy topp yàlla nga xam lu ni ñuy toppee yàlla nga topp ko ba noppi sax ca nag ba keroog ngay teexe bu ko bàyyi waaw wa'bud rabbaka xataa ya'tiyaka yaqiin na nga jaam sa yàlla ba am yaqiin yaqiin googu nag mooy àjjana maanaam ak texe waxuñu jaam yàlla ba wér ni day yegg ci yàlla yooyu jaam yàlla ba am ak texe la sëñ bi wax mooy xataa tafuuza bi tilka saada maanaam texe ca texe ga nga xam ni al abadiyya texe goo xam ne bu yàgg la ko yàlla dogaloon ci yow nga góorgóorlu ba àgg ci loolu nga xam ne texe la goo xam ni la shaqawa maanaam ak texe di nekkul ca ginnaaw te it ak texe di du ànd ak moom la shaqawa maa wala baada texe di du ànd ak texe di dem waaye texe di topp ci ginnaaw bi la suñu borom subhanahu wa taala di dekk mooy ay la baada laha ma ni bokk na ci xaq yi war ci taalibe bi digganteem ak suñu borom subhanahu wa taala mu xam lu terey suñu borom yi wa min xaqi ida alamakum manahiya allati tajurru ila naar xam lu li nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala da koy tere te loolu moo la yóbbu ca sa waraw naar loolu nga xam lu ko bu baax mooy tundu ko dafa bokk ci àq yi ak yi nga xam ne day waral gàcce ak yi demee noonu yooyu na ngay wattandiku bu baax ndax lii kat boo ko defee wattandiku ko ci ngay amee ak noflaay waaye ci ngay amee ak texe bu ko defee yàlla dal na mën a nangul waaye nag lu jiitu ngay teet bàyyi li nga xam ne moom la yàlla di tere moo tax mu ne wa taxzi wa tatarraxu abadan bila farxin an taqbalu wa tajtanibu xata tafuuza bi najati kaamila wa raaxatu daima nee na boo teetee li yàllay tere nekk ci lam la digal
ci la yàlla muccale nga am texe goo xam ni texe gu mat lay doon bin najaatin kaamil wa raaxat daa'ima am nag noofaay bu sax muy àjjana ndax kenn du fa dugg di génnaat ala kulli haal sëriñ bi dolli na ca suma qaala aleykum topp naa di leen dénk bi tawjiihi nasarakum wa himamikum ila masalatayni an taalamu ma amartum bihi wa tafaalu wa taalamu ma naaytum anhu wa tantahu wa shaddu aydikum bil amal nee na maa ngi leen dénk ba léegi ci ngeen dëgmal ci xool loo xam ni maanaam yitte la ciy maye ci ngeen koy seetantal yitte woo laaj seen ñaar yi nu su koy defee ak nu su koy xam loo ngeen laaj la ko baax mooy ngeen xam ngeen laaj li leen yàlla digal ngeen laaj ko ba xam lu ko waaye nag laaj ci leen yàlla tere ba xam lu ko ngeen sax ci la mu leen digal bàyyi lu mu leen tere wa ta'allamu ma nahaytukum anhu wa tantahu wa shaddu aydikum bil amal ba noppee nag ngeen takk seeni loxo ci jëf ju baax ginnaaw bi ngeen xam loo lu baax xam lu bon jëfandikoo lu baax la bàyyi lu bon la ndax alquran dafa waxoon ni fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun laaj nag lu jafe ci jamono ji nit ñi mën nañoo laaj masal leen lu ne mën na koo laaj ba mu des masalam diine jamono ji da nga nekk ci gox mën nga faa dund ay at doo dégg pël na masalam nangam ba ci yàlla wax duñ ko def amuñu sax jotam dañ koo jotaalewul waaye lay lu loolu mën nañ koo laaj seen mbirum àdduna waaye lu jëm ci yàlla moom la gisu yàlla neewoon na képp koo xam ne day maanaam dikk nga ci man gumba yaa ko teg sa bopp képp koo xam ne da ngaa dem ci yàlla subhanahu wa taala gumba yaa ko teg sa bopp ndax Sëriñ Tuubaa doon na wax ca tasawur si xaar ni képp koo xam ne dafa réere ay faratam te xamu ko ba noppi laaju ko moo tax boppam mu alak boppam kon taalibe bi war nay xool bu baax fu muy teg tànkam xam lu sëriñ bi digle te li sëriñ bi digle mooy li yonent bi digle mooy li yàlla subhanahu wa taala digle bu nekk ca waaye nee na la gën ca yooyee mu ni bi maqtadaahim sabaxa min sabaxi wa fadli min fadli min al awalin wal axirin summa qaal wajtahidu fi salawati al xams wa sadaqati wa du'a summa rajaha ila an ata bil maghrib salla summa saqara abadu ashaabihi nee na la daal ca ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi lenn du doon néewul woon seen yitte lu dul fexe nit ñi gindiku rek waaye nag fonk waxtu yu juróom wajtahidu fi salawaatil xamsi wa sadaqati wa du'a ak saraxe ak ñaan ndax wax na ni saraxe kat day seetal ay balaa ak i tawat xeeti coono yu mel noonu ñaan it day tax suñu borom subhanahu wa taala fegal ci xeeti balaa te yëpp yaa ngi ko mën a amee ci julli waaye sëriñ bi kon taalibe bi war na góorgóorlu moom ci lii ko sëriñ bi wax mu góorgóorlu ci bu baax a baax farlu ci waxtu julli sëriñ bi ay téeréem yoo ci gis buy dénkaan bi ak suñu fii day gën a ñaax taalibe yi ñu góorgóorlu ci waxtu juróom yi te jamono ji naqaree waxee la ndax li may faral di wax nit kiy wax bu ngeen xoolee jëmm jay wax rek bëgg a àtteewoo ci jëmm jay wax da ngeen di jóg da ngeen xool jëmm jay wax la muy wax la cay njariñ nga xam ne la muy wax moom daray intérêt boppam nekku ci xam nga ko naan la jullil kooku julli gi amu ci intérêt léeg-léeg sax nga naan nit jullil moo la sa yoon nekku ci sama julli nangam yoonam nekku ca waaye yoonam nekk nañ ndax dala ko war a wax bu la ko waree wax ndax boo jullee sa bopp boo julli sa bopp waaye war na la ko wax xanaa ko leer ndax amu ci benn intérêt ndax boo jullee fan moom añ la boo ko defee sa bopp nga defal mi ngi mel ne tey jii ñu tegoon ñam wi ni leen ñëw leen añ nga naan seen yoon nekkul sama añ suñu yoon nekkul sama añ waaye sa xiif it yow lay rey xanaa ko leer kon nit ki na naan sangul sa cet la bëgg sa jàmm kon sëriñ bi lu muy dénkaan ci yu mel ni li mu cee jiital mooy wajtahidu fi salawaatil xams wa sadaqati wa du'a la ci jiitu saraxeek ñaan ak yëpp dafa am lu ko jiit muy waxtu juróomi nga taxawal xanaa ko leer kon dénkaane bi dafay wéy ci dénkaane boo xam ni sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf moo ko nettali sëriñ bi dafa am bis muy jàngul daal ni nanga ko jàngal maanaam njëlbéenu saaru baqara ginnaaw kiy jàng bu ubbu ko ci a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim jàng bismillahir rahmaanir rahiim sëriñ bi def loolu faqara ila qawlillahi taala
di jàngalu ñu di ko jàngal ba ci ulaayka humul muflihun mu wax kii jàng daal ni ko taxawal mu daal taxaw mu ne ko lii de mooy melaw jullit lii nga wax alif laam miim daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun lii mooy melaw jullit lii mooy melaw jullit mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ci xëy bi waaye nag taxawal julli génne asaka ci ajoog yi mel noonu nee na lii mooy melaw jullit bi mu taxawee ba mu jàngee ba si ulaa'ika muflihuun suñu tubaab daal di ko taxawal léegi mu jàngale wat aaya ba ci topp muy inna lazina kafaru sawaa'un alayhim ki jàng ba ci walahum azabun azim mu ne ko taxawal daal ne ko lii mooy melaw yéefar dëgg nag fa innahum ka alwaani almusaddudatu al afwaahu la yaqbalu jaala maqaal zid ginnaaw bi mu jàngee ba ci walahum azabun azim inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim xatama Allaahu mooy yàlla dafa xombe seeni xol kasare ko ñoom yéefar yi waaw kay ak seenu dégg ak seenu gis yéefar yi duñ dégg gi nag dégg ko fahmu leen wax waxuñu dégg nopp yi de yéefar yi daan dégg yonent bi si jàng alxuraan waaye mosuñu koo dégg seeni xol te déggu xol moo mën a tax nit ki mën a jariñ ci alxuraan yi ñu tudd alfaam waxoon ñu dégg ci nopp yi rek yéefar yi loolu la woon moo tax mënuñu gëm alxuraan moo tax mooy lii mooy melaw ab yéefar dëgg nag nii yàlla koy sare seen xol mu ne ko jàllaatal mu jàngat bàgg ci wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa yashcuruun kon foofu dafa am nu mu fay jàngale ñooñu nag bi mu àggaatee ci wa maa yuxaadicuuna illa anfusahum wa yashcuruun sëñ bi daal di ko taxawal mu taxaw mu ne ko lii mooy sifaatu munaafiqiin yi maanaam mooy ñi nga xam ne ñooy naafiq yi fa innahum ka alwaanin maftuuxatun masquubatul awaaxir yaqbalu jaala wala yasuuna suma xaal tanbiihu xawlu yuminu bi ma unzila ilayk yaani alquran wa ma anzala min qablika yaani lam ci jublu mooy yuminu bi ma unzila ilayk mooy ñi gëm li yàlla wàcc ci ñoom mooy alquran wa ma unzila min qablika yaani mooy lam wàcc ci tey jiitu woon alquran dañ ko gëm mooy yonent yàgg yooyu maa qabla alquran ila alquran la jiitu alquran bàq si alquran gëm nañ lépp wala hikmatu fi dikri huna naha an ta'sibi kama waqa'a lil yahudi wa nasara thumma tuhawwilu wa lam yu'ad hatta salla al-'isha al-akhar thumma raja'a lil fajr wa salla hadha al-akhir salat bin nas sëriñ bi nag bu waxee lii ba noppi wax xikma bu am solo te loolu mooy ci mbugal gi nga xam ne yàlla dana ko def ñi nga xam ne ñooy yaxu yéeg nasaraan yi ci ñàkk gi ñàkk topp te wax nañ leen ko ba mu jeex ci aay yooyu yéefar yi muy diggante nasaraan ak yaxuud ginnaaw bi sëriñ bi waxee lii ba noppi dénkaar bi sëriñ dafa delluwaat ci biir génnaatul nag ba waxtu gee jot mu génn bu mu jullee pare mu delluwaat ci biir ba waxtu fajar ay nag xew-xew yi xew dafa bari ndax naan la te la ñuy tàmbalee dellu sëriñ bi ci borom bi subhanahu wa taala waaye ñuy xam ni ginnaaw bi mu jeexalee inna alladina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim wa mina naas la ci rek wa mina naas man yaqulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin yuxaadi'uuna Allaaha walladiina aamanuu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun mooy ñi nga xam ni dañoo wax ni gëm nañ yàlla te gëm ñu ko mooy naafiq yi xaw ma la xew ci jamono jii rek yow na nga ma ne gëm nga yàlla te ni texte yi yàlla atte wala ma ci atte nga xam ne fu jàngalu kaamil am nga woote wu jàngee kaamil waaye nag daal ni yàlla dinaa jàng sa arafi jàng sa baat yi jàng sa ayaat yi waaye nag sa texte yi nga teg moom du ma ci tënk loolu la ñu tuddee naafiq ala kulli haal sëriñ bi nag lii du samay wax waxe sëriñ bi nee na mooy ñi nga xam dañ ni gëm nañ yàlla gëm alxuraan gëm bis penc ba waaye duñ ci atte woo ñooñu ay naafiq lañu loolu nag waxi sëriñ bi du samay wax
kon bu ko defee mbokk yi lépp loo xam ne jub na ci wax bi famille na laay li ci dëng famille nii ki doon soññanteeg yéen mooy seen ndongali Dame Sarr Touba Royar Sarr doon ko gàtt alloo lool nag waaye bëgg ñëpp jariñu rek te ginnaaw bi ñu sëriñ bi jariñee wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin